footballkat bu mag boobu bàyyeekoo fële ca Argentine di Lionel Messi te muy football fële ca Barça dëkkub Espagne ci benn gox wuñ naan Catalunya jël na dogalu bàyyi équipe bi loolu mu ngi ko firndeel ci ab bataaxal bu mu yónnee ci système Brofax jébbal ko kilifay équipe ba ki nga xam ne mooy président wu club bi di Josep Maria Bartomeu yoon may na ko fii ba ci weerum septembre pour mu mën a joxe leeral ci intention boobu nga xam ni moom la Lionel Messi am di bàyyi équipe ba taxawaay boobu nag mi ngi ko am ginnaaw benn jongante bu Barça doon def ak équipe bi di Bayern door leen fa lii di juróom-ñetti bal Lionel Messi nag li tax mu bàyyi bokk na ci ay naqar yoo xam ni doon na ko jonkanteel ci biir club ba yooyu nag bokk na ci yi may bëgg a wax ba ca njëkk mooy ay jafe-jafe yu muy dund digganteem ak kii nga xam ne moo di président équipe ba di Josep Maria Bartomeu ci ñàkk boo ko gis-gis ñaareel ba nag mooy jaay gi nga xam ne dañ kaa jaay kii nga xam ne moo di Neymar ci atum 2017 ci dëkk boobu nga xam ne moo di Paris Saint-Germain. Lionel Messi nag li ko ci gën a metti mooy club bi di Barcelona nanguwut a jënd beneen footballeur boo xam ni tolloo nag Neymar daraja pour mu ñëw remplacer ko pour mu jàppale ki nga xam ne moo di Lionel Messi ci club ba. ñetteelu tomb bi nag mooy dàq bi nga xam ne dàq nañ ko entraîneur boobu di Ernesto Valverde ak décision boobu nga xam ni club bi jël nañ ko di yónnee Suarez benn bataaxal ni ko moom tamit dañ koy dàq loolu daal bokk na ci li nga xam ni moo gën a metti ki nga xam ne moo di Lionel Messi. tomb bi ci topp nag mooy ay kàddu yoo xam ni entraîneur bu bees bi di Ronald Koeman yëkkati na ko jëmale ko ci ki nga xam ne moo di Lionel Messi ca alxamis ba mu ko seetee ca këram kàddu yooyu nag bokk na ci di ko xamal ni moom amul benn xàjj ak seen bu muy def ci joueurs yi ñoom ñëpp la yamale. Lionel Messi nag ba mu jugee ci réunion boobu ca la daal di mer ba futtu daal di jël ab dogalu bindu bataaxal ni day bàyyi club bi di Barcelona. léegi nag laaj bi nga xam ne mooy samp boppam mooy bu Lionel Messi jógee ci club bi nga xam ne moo di Barça ana ban club la Lionel Messi war a mën a dem. léegi nag boroom xam-xam yi nga xam ne seen xel màcc na ci wàllum football bañ ko seetloo ngir koppar gu bari bi mu am ak salaire bu mag bi muy fayeeku que ni Lionel Messi munta dem ci lu dul benn ci ñetti équipe yi mooy yi may bëgg a lim. ba ca njëkk nag mooy club bi di Inter nekkee fële ca Italie. moom nag direction ba nga xam ne moo yore équipe ba mi ngi gànnaayoo ci lu toll ci $200 millions ak juróom-benn fukk ngir di xaar loolu nga xam ne mooy bu Ngoro Messi ñëwee pour mu mën kaa jënd. fan yi ñu génn nag jot nañ ci ay xibaar ni kële di bàyyi Messi jënd na génn kër goo xam ni kër gu yéeme la fële ca Milan. te it résidence am mi ngi koy bëgg a changer ngir mën a jóge fële ci Espagne dem dëkk ci Milan loolu nag mi ngi wane ni Lionel Messi mën a dem club bi di Inter. ñaareel bi nag mooy fële ca Manchester City ndax entraîneur bi nga xam ne moo yore Manchester City di Guardiola yoroon na yor bu rafet club bee nga xam ne mooy Barcelona te tamit amoon na relation bu rafet ak ki nga xam ne moo di Lionel Messi. bi ci topp nag mooy attaquant wu Manchester City bi te mu tudd Sergio Aguero te mu nekk xaritu Lionel Messi xaritu benn bakkan jotoon na convaincre Lionel Messi ba jot nañ ci ay xibaar sax ni demoon na ba Lionel Messi woo ki nga xam ne mooy Guardiola pour di ko wax mbébét bi mu am pour mën a ñëw équipe bi nga xam ne moo di Manchester City. léegi nag li ñuy xaar mooy kàddu gi daal di jub ci fële nga xam ne mooy direction wu club bi nga xam ne moo di Barcelona ngir club bi nga xam ne mooy Manchester City mën a def offre am. jot nañ ci wéewu bay ni kilifa yooyu nga xam ne ñoo yore Manchester City ñi ngi gànnaayoo koppar yu duun ngir mën a xaar ndigal pour mën a waxaale ki nga xam ni moo di Lionel Messi. ñetteel bi nag mooy Paris Saint-Germain. moom nag moo nekk option bi nga xam ni moo ci gën a néew doole. loolu nag mi ngi amee ci ginnaaw bi nga xam ni Paris Saint-Germain mi ngi football ak Bayern te ñu mujjee kaa door ci semaine bii ñu weesu. loolu day wane ni club bu France bi dina néew doole lool pour convaincre Lionel Messi ci ay projet yu mu ko mën a wan ngir doomu Argentine bi war a ñëw footballal ko. kon fu Lionel Messi jëm mi ngi nekk ci xiini mini yoo xam ni guddi la gu bët setagul. mbokk yi bu leen fàttee abonné ci seen bii di UTV international te bés cloche de notification bi pour mën a jot suñu yeneeni vidéo jërë ngeen jëf.